أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لموت رسول توبا بتد مجمع النورين في فوائد الدارين. تيربو يبولي ay njariñ yoo xam ne yenn yi dafa aju ci àdduna yenn yi aju ci alaxira ñu tudde ko nag majmahun nurayni dajewukaayu yaari leer yi maanaam lu ëmb leeru àdduna ak gu alaxira nam ëmbee njariñi àdduna ak yu alaxira mu tàmbalee ci bismillahir rahmanir rahim. sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. awnaka dananu sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow ki aji dimbalee wa bika te ci yow rek nasta'inu la ñuy sàkku ndimbal sunu boroom yow rek am ndimbal nun nag ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal ndax xam nañ ne yow rek ko amee. هذا لي كتاب أبتيري له يسمى ببدف نكتده مجمع النورين دجو كايو ياري ليريا في فوائد الدارين تنجريني ياري كري وكل ما لب لغا خمني فيه نكنا جموم صحيح أجير له من قولون تلو نتخل له حن ثقاتين جلجة نيني دغر لو ci ñoom la da'ifa amul jenn aji doyadi maanaam lu wóoradi fii muy nekk ci moom ne téere bii dama ko tudde majmahun nurayni fi fawaidi daarayni téere bu yàlla boole leeru àdduna ak gu alaxira li mu ëmb nag ay xeeti njariñ la yoo xam ne yenn yi daa aju ci àdduna yenn yi aju ci alaxira mu ne li ma ci andi lépp lu wër la jële ko ci ñu wóor a wóor dara lu ci doyadi maanaam lu ci wóoradi amu ci. bismillahi rrahmani rrahim. sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama taslima. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala muhammadin خاتم النبيين كي أجمت لي يالا صلو وعلى آله أكتينم وصحبه أي صحابام المبايعين ندوي جاين تيك موم. أما بعد دال غناو سنت يالا جولي ci yonent bi fa inni naka man lamma ra'aytu bama gisee الناس nit ñi yarghabuna ñuy xemem fi taa'atillahi ci topp yàlla wa rasulihi akub yonanteem maha jahlihim ànd ak seenu réer wa kasalihim ak seenu tayel misli mel ne man jamaatu dajale naa fi haadal kitaabi ci bile téere maa loo xam ne yu fii dunaa dana na jëriñ fi duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira rajaa ay yakkoona ngir yaakaar mu nekk sababan di sabab li najaatinaa ñeel sunu mucc minal xazaabi ci mbugal wa niqmati ak mbugal ba tey wa sammaytuhu te ma tudde ko majmahan nuurayni dajewukaayu yaari leer ya fi fawaa'idi daarayni ci njariñi yaari kër yi fa aqulu kon nag maa ngi wax musta'inan mbir mi muy aji sàkkoo dimbandikoo bi rabbi ci sama boroom allësi boroom bi nga xam ne laa xawla amul benn xeetu pexe wala quwwata amul benn xeetu kàttan illaa bihi ndare muy nekk ci moom dong wa bihi te ci moom rek astaayinu laay sàkkoo dimbandikoo fi ay xaalin ci mu ci mbir. sëñ bi daa tàmbalee ci bindaat bismillahi rahmaani rahim tegaat ci julli ci yonante bi sant yàlla nag ba noppi baamu waataat
julli ci yonante bi ñaan yàlla dolli ko teraanga ak jàmm moom mi nga xam ne moom la yàlla mujjal ci ñam doon wax yu di leen yebal ci nit ñi ñaanit waa këram ak ay saxaabaam yi nga xam ne ñoo jaayante woon ak moom ca la mu nekk lu mu leen digal ñu def lu leen aaye ñu bàyyi ñoom itam mu ñaan yàlla boole leen ci teraanga ja ak jàmm ja gannaaw nag sant yàlla julli ci yonante bi mu ne dama gis nit ñi ñu ci bari bëgg nañu topp yàlla ak yonante bi waaye nag ñàkk xam ak tayel da leen a jàpp mel ne man ma gisee loolu nag ma ne kon naa taalif téere bi andi ci xeeti njariñ yoo xam ne yenn yi day aju ci àdduna yenn yi aju ci alaxira di yaakaar yàlla defal nu téere bi muy sunu amukaayu mucc ci lépp luy xeetu mbugal ak lépp luy xeetu tiis ci yaari kër yi tur yi nag ni mu ko waxee woon léegi nee na mooy Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni kon nag nee na maa ngi tàmbali te wax nag laa hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim maa ngi tàmbali taalif te delluy dëggal ci saa xol ne ab jaamkat amul pexe amul kàttan yàlla moo am pexe moo am kàttan moo mën a may ab jaamam pexe ba jaam bi sori ak mooy moo ko mën a may kàttan bu mu dëgër ba toppee ko nam bëggee kon nag yàlla moomu laay sukkandikoo di sàkku ndimbalam ci téere bi may taalif ak ci meneen mbir mu mën di doon faa'idatul li njariñ la al imaanu gëm bil qadari ca dogal ba talaatatu ashyaa yetti yëf la al awalu ba ci jëkk an tu'mina moo di nga gëm wa tusaddiqa te ngay dëggal wa tuxaqiqa te ngay wóoral ne anna kullama naka lépp loo xam ne waqaxa xew na fil wujoodi ci mbindeef yi wama ak la nga xam ne sa yaqahu xalsat naa xew saabiqun aji jiitu la fi xilmihi ca xam-xamam ba taxalaa kawe na wa iraadatihi akuk nammeelam xilaafan lool nag nekk di lu wuteeg lil qadariyati ñeel gis-gisu kuréel bi ñuy wax alqadariya majoosi haadihi l ummati ñay majoosi yili xeet alqaa'iliina ña dee wax bi anal amra ci naka mbir ma unufun lu ñu xam gu yees la mbir mu ne xam nga ko yàlla xam gu yees lay doon mooy lay xew day xew ba noppi rek mu door koo xam bi damma tey ni ci ñaari damm unufun boo ko dee bind am sa gi danga koy maas ko lonk noon gi nga maas ko lonk faa gi nag moom moo mujj ci baat bi dafa takku rek ci i'raab bi bu waree maas yat maas ko bu waree maas lonk noonu bu waree maas yaari maas ka it noonu ay li mu ci namm mustanaful ilmi lu ñu sos ak xam la xaadisun te aji sosu la lam yataqaddam jiitu wutoon dafa ñeel ko qadarun ab dogal wala xilmun tu caageenu xam bil umuri ca mbir ya qabla wujudiha ci njëkk seenug am wa innama yata'annafuha naka dina leen sos xilman ci xam xaala wuquhiha ci waxtu seenug xew fa haawulaayi ñii laa xilaafa amul genn xeetu wuute fii kufrihim ci seenug weddi yàlla li annahum gis naka ñoom nafaw dàq nañu
alhilma xam-xamu yàlla ba alqadima bay aji jiitu wa qadin xaradoo waaye ñoom nag fër nañu mooy dee nañ ba jeex qabla zuhuri shafii yi ci njëkk feeñu al imaam shafii wa qad lu aynoo te rëbboof na leen xalaa lisaani sabihina ci làmmiñu juróom-ñaar fukk nabiyen ci ay yonante wa fil xadiis nekk na ci hadiis in maridoo ndeem tawat nañu fala ta'uduhum bu leen seeti wa in maatoo ndeem faatu nañu fala tashhaduhum bu leen teewe seeni tàdd sëñ bi dana njëriñ bi moom laa njëkk andi ci téere bi mu aju ci gëm ab dogal nee na ñetti xaaj la xaaj bi njëkk bi mooy da ngay nangu ci sa xol ne lépp lu am mbaa amagul sax waaye dana am yàlla da koo xamoon rëdd ko sàkkal ko waxtu ak dayo boo xam ne bu ci àggee du ko weesu na mu ko rëdde woon rek dara du ca rëcc tombe amut mu ne loolu nag wute naag ñi ñuy tudde alqadariyatu muy ñu ñàkk solo ñoom nañ jàppee wute naag noona ñoom dañoo wax ne mbir mu ne bala ko yàlla xam day am ba noppi rek mu door koo xam waaye amutoon benn xam-xam bu jëkkan loola mel na kon ñoom daanaka xaw nañoo weddi ab dogal ndax ndegam yàlla mbir day xew ba noppi rek ci ñoom seen gis-gis yàlla door koo xam mu ne ñooñu seenug weddi yàlla moom amul benn werante ñëpp daje na ci ñi ëpp ci ñoom nag dee nañu ba jeex ci jamono yu njëkk ya laata al imaamu Shafii moomu bokk ci borom yenti ngir yi di feeñ sax fekk na ñooñu dee ba jeex mu ne nag ñu mel noonu di weddi dogalu bi yàlla yonante yi dañ leen daan rëbb naka jekk ba man nga ne ñooñu du mat juróom-ñaar fukk ci ay yonante rëbb nañ leen ndax taf sunu yonante bi itam fedd li rëbb googee ba àgg ci ne ñu mel noonu bu ñu tawatee bu leen seeti bu ñu faatoo itam bu leen teewe seenug jullee ak seenug suul attaani ñaareel bi an tu'mina moo di nga gëm wattu saddiqati ngay dëggal ne annahu naka moom yàlla taxala kawe na xalaqa bind na alxibaada jaam ña wa afaalahum ak seeni jëf xilaafan lool nag mu doon lu wuteeg lil mu'tasilati ñeel xalaatu kuréel bi tudd al mu'tasila al qaa'iliina ña di way wax bi anna allah ci naka yàlla taala xalaqa bind na alxabda jaam ba wal xabdu waaye nag jaam bi yaxluqu dana bind mooy dana sàkk afaalahu ay jëfi boppam fa haawulaayu ñii fii kufrihim nekk na ci seenug weddi xilaafun ak wuute waxad nataqa te tudd na alquraan bi takdiibihim ci seenug fenloo fii iddati mawaadiha ci lu bari ci ay béréb ka xawlihi taala wallaahu yàlla xalaqakum sàkk na leen wooma ak la nga xam ne taamaloona da ngeen ko jëf ak wallaahu yàlla xalaqa bind na mooy sàkk na kulla shay'in mépp mbir wa xayru zalika ak lu dul loolu ñaareel bi nee na mooy nga gëm ne yàlla kat ni mu sàkkee jëmm yi noonu la sàkkee jëf yi nga xam ne mooy bàyyi ko ca jëmm ya yàlla moo sàkk jaam bu ne te it jëf ya mel ne jaam baa koy jëf ci zahir ca dëgg-dëgg yàlla loolu nag wute naag li nga xam ne moom la kuréel bi tudd al mu'tasila xalaat ñoom dañoo xalaat ne yàlla moo sàkk jaam bi waaye bi mu ko sàkkee ba noppi nag la ca noppi jaam bi ci boppam
ay jëfum moo koy defal boppam yàlla doonu ci dara ñooñu nag wute nañ ci ndax daañu leen jàppe ay yéefar wala déet wax ja gën a wóor mooy waaw daañu leen jàppe ay yéefar alquran wax na ba tàyyi ci ay béréb ne yàlla moo sàkk jaam ñi mooy yàlla moo sàkk mbindeef mu ne moo sàkk it jëf ja nga xam ne mooy bàyyi ko ca mbindeef ma wax na bu wóor ne wallahu xalaqakum wa ma taamaloon yàlla leen sàkk li ngeen di def wallahu xalaqa kulla shay'in yàlla sàkk leen lu ne loolu ëmb na lépp bu ñu ne yàlla sàkk mbindeef jëf ya muy jëf itam moom yàlla moo ko def day mel ne kon mbindeef jëf ya muy jëf wari su ko caa topp dara bi wax ne jëf ji moo ko jëf muy lu baax ba fay ko ca aw yiw wala jëf ji moo ko jëf muy ab safaan ba di ko ca teg aw metit loolu la xel di gaaw a jàpp waaye ci pas-pas bu sell dañuy jàpp ne bi yàlla sàkkee doomi aadama sol ci moom am xel nga xam ne dana ko xamal ne ko leekat lu lay lor la moytu ko leekat lu am njariñ la wuti ko ba nit ki àgg na ci fii mu nekk ci àdduna bu gëmul yàlla it xelam dana ko wan ne ko leekat lu lay gaañ la mu daal di koy moytu leekat lu am njariñ la mu daal di koy wuti ki gëm yàlla nag moom yàlla da koy xamal ne ko lii laa bëgg lii bëgguma ko defal naa la am xel nag te nee nga gëm nga ne man am naa te maa la sàkk te man nga war a jaamu lii daal laa bëgg boo ko defee ma defal la lii lee nag bëgguma ko dama ko bañ boo ko defee ma def la nangam li feeg nag nit mi ngi ànd ak sagoom di mu kàllaf boole ci yàlla nga koy att rek ci ànd gi mu ànd ak sagoom mel ne mën naa tànn ci leelu baax la mu jëm ca yàlla dimbali ko ca ak lee safaan ba la lu bon la mu moytu ko yàlla dimbali ko mu sori ko nde gone kenn du ko topp dara ab dof kenn du ko topp dara ko andut ak sagoom rek ak lu mu bari bari ay at jàpp nañ ko ku ñu teg dara ne ko defal nangam baabul def nangam kon yàlla moo sàkk aw yiw la am njariñ sàkk aw ay lay lor lu ci nekk mu wutal ko bunt may doomi aadama xel xamal ko nag ñaari bunt yooyu ne ko leekat mooy bunt bi yiw soo bëggee lu baax awal ci bunt bee leekat mooy buntu ay boo bëggee mucc bul ci aw doomi aadama ànd ak xelam nag di xool bu dee ci àdduna si noonu la ci defee du nangu rek ne lépp yàlla daal di fas ay loxoom ci wàllu àddunaam day seet lam defee ne amal na ko njariñ muy waaxu di ko wuti la ko wóor ne da koy lor mu di ko daw na def noonu nag ba tey ci wàllu diineem la yàlla digle doonte xamut njariñ la ëllëg ak fa mu ko yóbbu ëllëgee it di ko xas na gëm rek na cay sabablu kem kàttanam la yàlla aaye te muy indi ngaañ bu ëllëgee di indi mujj gu ñaaw di sabab mbugalum yàlla it mu di ko xàmmiku gëm ne rek muy indi lor muy indi mujj gu ñaaw bu ëllëgee ak taalisu ñetteel bi an tu'mina moo di nga gëm
wa tusaddiqa te ngay dëggal ne anal xayra naka yiwa wa sharra ak aywa makhluqani yaar yu ñu sàkk lañu lillahi ñal yàlla taxala kawe na xilaafan lool nag doon lu wuteeg lil maanawiyati ñeel kuréel bi ñu wax almaanawiya ashaabi maaniyin ñay gaayi maaniyi alkazaabi madi ab fankat alqaa'iliina ña dee wax bi anna faaxila sharri ci naka aji def ay ak zulmatu moo di lëndëm waxad nataqa tudd na alquraan bi takzirihim ci seenuk fenloo fi xawli ci waxam jëmu ne wa jaxala te mu def mooy te mu sàkk moom yàlla ak zulumaati lëndëm ya wan nuura ak leer ga fa man afrada ku wéetal allah yàlla taxala kawe na bi haadihi l ashiyaa ci yëf wala may jaxal te defut di xëy di ñeel ku dul moom fiihaa ci yëf yooyu nasiban benn cër fa huwa kon moom mu'minun aji gëm la bil qadari ca dogal ba ay la ma ci namm man taxaqaqa ka nga xam ne moo wóorlu te dëggal ne anna kullama naka lépp loo xam ne waqaxa xew na wa maag la nga xam ne sa yaqahu xalsat naa xew min xayrin ci aw yiw wa sharin aku ay saabiqun aji jiitu la fi xilmihi ca xam-xamam ba taxala kawe na wa annahu ak naka moom kataba bindoon na zalika loolee indahu fa moom wa ahsaahu te mu takk ko mbaa te mu lim ko wa anna sudooral kainaati ak naka bàyyikook mbindeef yi naka xewuk mbindeef yi bax da zalik ci gannaaw loolee yajir yi day daw rek xalaamaa ci kem li nga xam ne sabaqa jiitu woon na fi xilmihi ci xam-xamam ba taxala wa kitaabihi ak mbindam ma ca allahul mahfuz wa annahu ak naka moom xalaqa bind na ibaadahu ay jaamam wa afxaalahum ak seeni jëf wa annahu ak naka moom huwa moom xaaliqul xayri mooy aji bind yiw wa sharri ak ay wa man saxama ku wax ni annahu naka moom yàlla taala lam yasbiq jiitu wutoon la ñeel ko qadarun ab dogal wala ilmun du caageenu xam bil ashiyaay ci yëf ya qabla kawniha njëkk seenu am seenu nekk mooy seenu am wa innama ya'lamuha naka da leen di xam rek baada wuquhiha ci gannaaw seenu xew aw nasaba wala mu askan ila nafsihi jëm ci boppam aw ila maxluqin wala jëm ci mbindeef ma mu man di doon qudratan kàttan xala shay'in ci dara wa in qalla ak doonte tuuti na aw daq wala mu sew aw annahu wala naka moom qaddara dogal na alxayra yiw wa shara ak ay wal kufra ak weddi wal maasiyata ak mooy fa laysa bi mu'minin du aji gëm bil qadari ci ab dogal ñetteel bi mooy nga gëm ci sa xol mu wóor la ne muy yiw muy ay lépp yàlla du rekk dañ ne aw yiw mën naa am wala aw ay am ci genn wet te du ci yàlla la bawoo loolu nag wuute naag li nga xam ne moom la kuréel bi tudd almaanawiya di wax ñoom dañuy wax ne ay foo ko fekk lëndëm moo ko sos mel ni kon yiw ba tey leer moo ko sos dañuy askan ay jëme ci lëndëm askan aw yiw jëme ci leer muy nag alquran weddi na loolu ba mu set ndax alquran nee na wa jaxala zulumaati wan nuur man yàlla maa def lëndëm ak leer maa sàkk lëndëm ak leer lëndëm ak leer amu ci lenn loo xam day yàlla ju mën a amal dara man yàlla maa amal lëndëm ak leer mu ne nag yett yi boo ko boolee gëme na ab dogal sa gëm mat na mooy nga gëm ne amul dara lu tombi rekk am mbaa
luy rit rek am loo gis rek yàlla dafa xamoon ca bu jëkk rëdd it ne nangam dana am ci béréb sàngam ci waxtu sàngam deme nangam buñ àggee ci waxtu woowu itam mu deme noona nga gëm loolu gëmit ne lépp lu nar a am la ci jëkk ba la ci mujj yàlla xam na ko du rekk day bàyyi ba dara am ba noppi mu door di ko xam déedéet leen lu ne lu mu xamoon la dogaloon ko te dara du ca rëcc dara du ca tombi rekk am nga gëm loolu gëm na it amul jeneen yàlla joo xam ne mën naa amal dara lu bokkute yàlla rek jëfi yàlla wuuteeg ñee jàpp ne lëndëm yàlla la joo xam ne mooy sos ay mbaa leer yàlla la joo xam ne mooy sos aw yiw déedéet lépp rek yàlla muy lu neex muy lu naqari muy yiw muy ay muy weddi muy moy lu mën doon rek yàllaa ko dogal lu bokkute yàlla ci gàttal rek jëfi yàlla nee na boo jàppee noonu rek kon gëm nga ab dogal bu wér a wér waaye nag soo wuteeg noonu rek sa gëm ab dogal daldi manqué ndax ku jàpp ne yàlla kat mbir mu ne day am ba noppi rek mu door di ko xam mel ne na alqadari yi daan waxee kooku xam ne ni ab yéefar la ku jàpp ne itam jaam bi kat di ko yàlla sàkkee ba noppi moom ci boppam mooy jëf yi muy jëf mel ne ñi ñuy wax al-mu'tazila ku fas la ñoonu fasit wax ji gën a wóor ab yéefar la ku jàpp ne itam menn mbindéef mën naa amal dara mooy jàpp ne ku bokkute yàlla rek mën naa amal dara mel ne jàpp ne lëndëm yàlla la joo xam ne lu bon lu ne moom lëndëm moo ko sos du yàlla jàpp ne leerit yàlla la joo xam ne lu baax lu ne moo ko sos nde du yàlla loolu itam ak kéefar la gu wér a wér kon gàttalu gëm ab dogal mooy nga jàpp ne yàlla mooy buur bi nga xam ne leen lu ne xamoon na ko àtte ca lam cee àtte rëdd na nga xam ne moom la bëgg mu demee na bu àggee ci waxtu sottaloo it sottale ko noona waaye amut kenn ku mën a amal dara ku dul yàlla lu ne rek yàlla lu bokkute yàlla rek jëfi yàlla te leen lu ci ne nam ko rëddee woon dara du ci rëcc lu njëkk a sàkk ba lu mujj sàkk lépp noonu la demee faidatun lii njariñ la uxra baneen madhabu ahli sunnati yoonu waa sunna isbaatul qadari mooy saxal dogal ba kama taqaddama naka mu jiitoo waalam na nga xam nag ne anna taqdira naka dogal ga anwaahun ay xeet la minhu bokk na ca at taqdiru dogal ga fil xilmi ca xamul yàlla ga wali haasa ngir lii xiila waxeef na ne alxinaayatu jagleelu yàlla ga qabla wilaayati nekkoon na ci njëkk wilaayak jaam ba wa sawaabiqu way jiitu ya qabla lawaaxiqi nekk nañ ci njëkk way topp ya wa mabniyatun te ñu tabax lañu alayha ci seen kaw qaala taala yu fakku def na walbati anhu walis gëm alquran ak yonente bi man ka nga xam ne ufika walbatee foon na ko ca bu jëkk ca xamul yàlla ga ay yusrafu def na walbati xanil imaani walis gëm bil quraan ci alquran fi dunya ci àdduna man ka nga xam ne sorifa walbatee foon na anhu walis ko fil xiddami ca jiitu ga
wa fil xadiisi laa yaxliku du alku xalallaahi ci yàlla illaa haalikun ndare aji alku ay limu ci nam illaa man rek nga xam ne xalima xam na ne annahu naka moom xaalikun aji alku la wa minhu bokk na ca at taqdiiru dogal ga fi lawxi al mahfuuzi ci allawhul mahfuuz wa haasaate lii yumkin dana jàppandi an yataxayyara mu soppi ko dafa bind nag fa li haasa ngir lii yumkinu an yataxayyar qaala taala yamxoo dana far allahu yàlla maa yashaaw la ko soob wa yusabbitu te muy saxal la ko soob wa indahu te nekk na fa moom